asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu maa ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen dalalaat seen chaîne YouTube bi nekk Ben Makhtar tey incha allah ma ñëw fas yéene indil lu ñuy wax suuru mooy nga ut sa àndu cuuraay def si loo xam ne daf lay dimbale sa côté yaram maanaam ñi nga xamante ne nii dañuy jànkoonteel ay umute santi nañu dañoo mënuñoo am dara te loolu day am surtout boo nekkee nitu làmmiñ nekku nitu bët. lu bëri da nga ciy yëngatu nga gis ne souvent soit ngay def concours wala ngay ut liggéey wala nga am liggéey ba pare liggéey bu doxut bëri na daal ay façon bu ko defee incha allah loolu laa fas yéene ñëw tey dimbalante si ak yéen doomu aadama dafa war a fonk yenn mbir yi ñun lépp lu leen di jox rek surtout man lépp lu ma leen jox rek xam ne dafa gën waaw wax dëgg neex yàlla ndaxte damay gëstu yu bëri xam ko ñëw bëgg see dimbalante ak yéen. te ñu bëri tey ñu ngi yóbbu seen xaalis sëriñ si duñ bëgg duñ ko am ñu lekk seen xaalis ñuy daj ay coono bët bi sax ma daj ci ma jot si ay message yoo xam ne daanaka daf may métti lool waaye nag ñu ngi leen di masawu di wax ne àddina noonu la waaye ngeen bàyyi xel rek seen àddina te ngeen xam ne lépp lu ma leen fi jox rek mën ngeen ko jëfandikoo képp kum jaaxa wala képp kum jafe buñ déggoo rek dina xool naka laa ci dimbalante ak yéen ñu si bëri xam ne ni may jëflante ak yéen ndaxte dimbalante ak yéen nag moom si tax a jóg ndaxte wax naa leen bu baax samay kàddu na leen ma duma sëriñ waaw nekkuma ko képp koo xam si ne yaakaar na ma si bëgg ma dimbala ko dinaa si def sama kéem kàttan ba fa ngay dem di joxe sa alal sa ñu la ci ndax boo ñëwee man bu soobee yàlla yonent bi dinaa dimbalante ak yow ba sa aajo faju incha allahu rabbi waaw kon nag tey secret bi lenn la rek mooy laurier ngeen ut ak xorompole laurier ak xorompole yow mi nga xam ne sa yaram dafa xat sa yaram dañ see gis ay jafe-jafe ay gàllankoor sa diggante sa borom kër sax neexut ndaxte yow santi nga ne nga tëju nga si yu bari utal ma xorompole utal ma itam feuille laurier mooy laurier yi ñuy def si añ yi ut ci lu bari jarul ay nombre am na ñoo xam ne dañ may yónnee message di ma laaj wala ñu woo ma téléphone parfois duñ ma jot ñu xaw a mer wala parfois ñu yónnee message ma yokk ko tontu ñu xaw a mer te wax naa leen ko man lii defuma ko métier su ma amee jot rek daal laa leen di mën a répondre message moom tôt ou tard dinaa ko répondre ndax du ma sous-estimer kenn. appel yi itam parfois mu fekk ma ne si jàpp wala may liggéey wala yu demee noonu du ma ko mën a jël waaye ñu comprendre rek xam ne tôt ou tard rek nit bu ma wooyee jotuma rek na mu bàyyil message naa ko lire danaa ko tontu bu fekkee ne nag lu am fulla ak fayda la may doyee moom danaa ko tontu waxtaan si ak moom incha allah. waaw kon ànd ngay ut mun naa nekk andi yi mooy ànd tubaab bi rek yu bees yi léegi mun ngeen ko am bu la neexee te mun ngeen am andi yi nii rek andi cuuraay yi nga xam ne moom la ñuy jaay si marché yi. su ko defee nga xorompole bu ngeen di gis ak laurier bi ngeen jaxase ko su ko defee ne da nga koy def si ànd cuuraay bi chaque jour balaa nga tëdd nga simee ko ba set fexe mu dugg ba si biir yaram lépp après na nga dem tëdd nelaw di ko def chaque jour soo la nga defee incha allah rabbi di nga gis ay soppeeku kon maa ngi yem fi dina jox di daje suba jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.